coopérative bu Sonatel la bàyyeekoo ndàmpaay yi nga xam ne joxoon nañ leen ko ci lees jëfandikoo ci la am foofee mu jël ko def ko yëfi boppam fàtte commune ba ca commune bu Fawn yéeni kaay bi naan maan budget ba ñu nattoon waroon ko tabaxee ay salle de classe budget boobee moo daal di réer ni may l'observateur naan kon fii la réew mi toll bu ñuy di gàmmu ñeneen ña di raas dem chantier bu réparation navale bu ndakaaru gii juróom-ñetti fukki milliards génn na ci ñu koy saax-saaxee loxol président Macky Sall nu mu duggee ci géem ba l'observateur naan maan maa la koy leeral waaye tam dossier ba nañu ko classé secret défense babal tàkkul sagar xeeñu lit maa nga ca moom président Diomaye naka la ni sarax ci palais bi daal di woo ministre de la pêche ba woon wooyi directeur général bu sirn ca palais ne leen ay leeral képp laa bëgg ci réew mi ki luubalam lee fa yéene kaay naan man en tout cas rapport yi nga xam ne tàmbale nañ ko génnee ci réew mi su amul moori dina am blessé diggante Diop si ak doom ja yebal nañ leen ni leen lagg leen ca procureur ci xaalis goo xam ne dafa mel ni dafa jàdd yoon yéene kaay bi naan du moom rek de Omar Aaj ak Rayane Achim Thierno Diagne maire bu Pekes niki noonu it maire bu commune bu Fawn ñoom ñëpp ma ne la seeni dossier man ca table bu procureur ñuy saytu nag di ca xaar ay atte Le Quotidien naan man waxtu woowu ci jamono yi négocier waat ay contrat yu jëm ci gaz bi la ñu toll fi mu ne nag diggante Sénégal ak Mauritanie ña ngay waxtaan seen biir xool nees def ba juboo am ci ba ñu football BP wala it contrat bi ñu daal di koy yeesalaat moom Mauritanie daal dinay dàq génn ci contrat yoo xam ne séqoon na ko ak BP Sénégal nag war a nekk ci tànkam ngir xool nees def ba joyanti lii waxtu woowu Vox Populi xamal ma ne moom président Bassir xam le ne dina taxaw waaye tam ndàmp képp koo xam ne amoon ngay jafe-jafe ci jamonoy manifester Amadou Diagne ne man de sama rakk laa ca ñàkk waaye gaw ma ni sama yaay dina laal ak koppar la ñu bëgg moom mooy ñi teg ñaaw téef askan wi saaxee seeni doom faat leen ñu ne ñu kii moo faat sama rakk joojee jël ay daan yi mat ci moom daal di koy teg lu si saane naan leen en tout cas ab début la début boo xam ne mënees na ko rafetlu te dina tax nag ab féexu xol daal di am ci njabootu victime yi maître Amadou Ali Kane naan leen attention de suñu bëggee tàbbal mbiri ci jugement daanaka tribunal la ñuy dëkk ndax atte yaa bari ak carte grise yi danañ fexe tamit ba digitaliser ko yile mesure nag la ministre bi daal di jël